mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan nañ mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi tey ji talaata ñaar fukki fan ak juróom ci weeru août mu ñu nekk ci wax set li gën a fës ci xibaar yi mooy guusaay bi nga xam dañ ko daan faral di am xaw naa wàññeeku tuuti daanaka mi ngi fi ba tey mais wàññeeku nag buñ ko méngaleeg jamono yee passé loolu nag ànd nag asamaan soo xam dina leer surtout ci bët gànnaar bi ak sowu réew mi ñu xool nataal niir yi ci Afrique sowu jant lan la ñuy jox ay niir comme ni ma ko waxee xaw naa wàññeeku tuuti donte nag guusaay mi ngi yéeg ba tey mais ngelaw yi nga xam day indi taw mi ngi fi parce que mu ngi commencé tuuti am na loo xam mi ngi commencé dem géej mais am na yoo xam tam ñu ngi ci waxte Mali bi ba tey to tax tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool lan la ñuy am du gën ci wàllu temps bi nañu am asamaan soo xam dina xaw a leer tuuti ci côté digg réew mi ak penku réew mi ak ay niir yu takku parce que am na niir boo xam ne dina ko jógee côté Ndar daal di wàcc tuuti laal diggante Ndar jàpp Thiès am tuuti ci côté Ndakaaru mën naa joxe ay wis yu sem sax di diggante Ndar ak Ndakaaru mais li ci des yëpp ay niir la ñuy am ak ay taw yoo xam ne ñu ngi koy xaar toujours ci côté Casamance bi guddi Casamance googu sax dina am ñaar fukki degré ak ñeent ci guddi gi ñu am ñaar fukki degré ñett fële ci Kédougou ak ay taw fu mel ni Ndakaaru na am ñaar fukki degré juróom-ñaar ak guusaay boo xam mi ngi fi ba tey bu ñu demee ba ci àllarba gi nag maanaam ci bëccëgu bi ñu gàmmoo ba pare asamaan si dina xaw a niis tuuti ci côté bët Saalum bi ak ay taw yu xaw yem nañ ko am ci côté Casamance bi ay niir tamit nañ ko am ci côté Sokone jàpp Kaffrine jàpp Tambacounda jàpp tuuti ci côté Fatick boobu asamaan si nag na xaw a leer tuuti bu ñu demee ba ci côté Mbour Ndakaaru Thiès Tivaouane jàpp tuuti côté Ndar foofu asamaan si na leer tuuti na am ay niir pareen say tam na am ay jant boo xam ne na fenk fu mel ni Podor mooy gën a tàng parce que na am ñeent fukki degré ci bëccëgu àllarba googu fanweer degré juróom benn ñeent ñu am ko Matam Ndakaar na am fanweer degré ak juróom-ñaar ak fanweer degré juróom-ñaar ñu am ko fanweer degré ñaar ñu am ko fu mel ni Thiès donc mbokk yi ñu ngi ci guddi gàmmu donc ANACIM ci turu directeur général ak personnel bi yëpp ñu ngi ñaan toute la communauté musulmane ci bonne fête gàmmu bépp ñaan boo xam ne dañ koy def yàlla nañ ko suñu borom defal donc ci loolu lañ leen tàggoo mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour ay information yi gën a ràññeetle ñu leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam